la yéen bu lu gëréew manaa ko te nga fetal jaar mu nabbanaa ko noon yaa ko génne neegi Mbàkke baari sandar ma sanko na borom Tuuba ndar gay jaari mu jaari ndar muy bëgga mel nek daaru dal di koy jallax nuy Ndakaaru soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jàmbër ma wax nga waaru ida zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa subuta tarat ilal jihati bil armaayi nafsi walakin dabba anil maayi noon yaa ko génne foofa yóbbu galwaab mu sax juróom ñaari atam ci balwa dem na Konaakiri ba dem Maayomba te mos la yoxi ba del si Tuuba Sëriñ Bamba yaa kumal yaati doon rasulillahi yaa ñeme yaay kenn ku wecc mboolo Sëriñ Bamba yaa kumal yaati doon rasulillahi yaa ñeme yaay kenn ku wecc mboolo. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Ousseynou Gueye Samba Diarra mooy siyaaraat ñëpp tey ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla bàyyi ko fi mu gën a yàgg te gën a wér ak mboolem njaboot ak lislaam gi ñaanalaat Cheikh Mouhamadan Mbacké Mourtada mi nga xam ne si ne moom mooy sunum sëñ Tuubaa fii ci biir Louga gii di ko ñaanal sama borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi mu seqal dëkk bi ñaanal Serigne Papa Codelo mi nga xam ne si ne moo fi représenté Serigne bi bis bii su ngeen ko gisee taxawaay bi ak bay yooyu ñu jiital day tegtale rek bisu xasida bu mag bi nga xam ne si ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox waa Majmahun Nurayni bu Thiès ci njiital Serigne Khadim Fall ngir ñu war koo taxawee fii ci dëkk bi di Louga nga xam ne amal nañ ko ci dëkk yu bari tey jii nag ñu indil ko fii ci Louga mu war a yemook le 13 novembre bii nu dëgmal incha allahu rabbi muy amee fii nu taxaw nii ci place publique bi jàkkaarloo ak mairie bi donc ciy woo ñëpp bàyyiwun kenn képp koo xam ne ab jullit nga ñoo ngi la ciy woo képp kuy bëggee xasida ñoo ngi la ciy woo ñu koy durus ñu koy séddale ñu koy jàng ñu koy bind bàyyiwunu kenn fenn bés bi 8h lay tàmbale ci guddi ginnaaw timis rek dañ koy fanaane ba fajar ñoo ngi ci woo mboolem jàngkati xasida yi nga xam ne si ne ñi ngi dëkk biir Njàmbur ak li wër tund wi ba ci li génn dëkk bi bàyyiwun kenn ndax bis la boo xam ne si ne sunu taw feex rek la Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu yenew liggéey Sëñ Tuubaa bu tul nii joxe ndigal ngir ñu indi ko fii ci dëkk bi loola kenn xamul nan la tol ci yiw ak ci dayo kon